salat tasbih na yag nañ ko wax mom la yonent bi hoowon bay taxam ba abbas ne ko abbas do ñew ma may la wala ma jox la lo xamne soko defé ñi jéggal sa bakkar yu ñëk yi ak yu mujj yi yi nga tay ak yi nga tayut yi nga xam ak yi nga xamut yu mag yi ak yu ndaw yi yu feñ yi ak yu neub yi abbas ne ko soxla nako kay ñun timi ñu ne ko soxla nañ ko mu jox ko abbas joxale ñuko mu ne ko abbas julli ji ma bëgg la jox ta boko def yi nga sa bakkar yi ma ngi lay ñaan soko mané sa dundu gi yépp nga def ko ci ben yoon boko mënu soko mënon bu set ben soko mënut semaine bu ne ben soko mënut wër bu ne ben soko mënut xad mu ne ben yoon soko mënut sa dundu gi yépp nga fexé ba def ko ci ben yoon nan la mu ne ko da ngay kabar hamul liqam hamul dara nafil hamul liqam kabara rek nga wax ne allahu akbar jang fatiha ak sar wo mokal baxna su paré nak ba fatiha ak sar wo jeex bala nga def dara waxal subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa wallahu akbar bo ke dana wala hawla wala quwwata illa billah man nañu hand wax ko fukki yon ak jurom gëna fatiha ak sar wa su paré nga ruko wax ko fukki yon su paré nga siggi ci ruko ba wax subhanallahi wal hamdulillah wax lol ma wax fukki yon subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa wallahu akbar nga sujjot wax ko fukki yon togaat wax ko fukki yon sujjotat wax ko fukki yon togaat ke sujjot ba wax ko fukki yon gëna sujjotam ñaare ba fofu jalsatul istiraha la so calculer li jurom ñaar fukki sabbal lay don ak jurom waye boko bëgge teunk gannaaw fatiha ak sar rek moy fukk ak jurom bu ko moye lo defati rek fukku la ben rak'a bi nonu muy ben bu ñaarel ba timit comme non rek la jug nga rek jang fatiha ak sar wax nga subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa allah akbar gannaaw fatiha ak sar fukk yon ak jurom nga ru ko xati ko fukku siggi waxati ko fukku sujjoot wax ko fukku sujjoot tok fa wax ko fukku sujjootaat wax ko fukku togaat fa wax ko fukku taaya selmal comme julle guddi ñaar rakka la yoon to ko wax masna salatul layli masna nga am ñaar rakka selmal jugaat timit defé ko comme ni nga defé ñaar rakka yu ñëk yi li bo calculer sa bal ya ñetti téméri sa bal la lay jox ndax juroom ñaar fukk ak juroom ba muy ñent yoon boko jëlé 75 fois 4 da fay nek 300 li nak ko def yalla djegal sa bakaru ndiek yi yu mujji yu tay yi nga tayut yi nga xam li yomuna nak ni nga gor gor lo meuna dugal crédit xam sa bonus bi fim tollu xam li na envoyer ci ay message genn walatu genn walam boko defé man li.